أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم السلام عليكم ورحمة الله mbokku internet yi mbokku plante et santé ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaré di ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro tegtal yu am njëriñ ci plante et santé ba tey ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne bees nga ci chaîne bi maanaam nouveau nga abonné wu ci bala nga jàll te itam nga bës ci cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneen tegtal yoo xam ne amaana mu nekk njëriñ ñeel la waxtu ne ñu ngi leen di wax ngeen abonné wu abonnement boobu dana leen danañu jëriñ parce que mën nañoo wax ba wax loo xam ne yaa ngi ko soxla woon nga jël ko jëriñoo ko te doo ci frais xaalis doo ci def déplacement kenn du la xamal sa soxla beneen tegtal bi ñu leen di indil tey nag mooy képp koo xam ne dangaa dem ba yëg ne sa yaram dafa diis nga yaakaar ne cat dalaa jàpp wala bët bu xaay wala làmmeñ wala daal dangaa tëju loo yóotu doo ko jot lu ñu la dig doo ko jot ak yu demee noonu place buñ la dig na dañ la fa oo duñ la oo wala foo xëy tey suba ñu dàq la cheikh bi bu ko defee ngay dugg fu ne foog ne dañ laa liggéey waaye liggéeyuñu la waaye amaana sax dañ laa liggéey it waaye cat moo la jàpp wala bët la wala lu mu mën a doon rek waaye gis nga ne daal dangaa tëju dangay ut ñetti ndox yi ma lay bëgg a wax mooy ndoxu teen ak ndoxu dex ak ndoxu taw dégg nga wax ji dangay ut ndoxu teen ak ndoxu dex ak ndoxu taw nga boole leen ñoom ñett nga baxal ko ba mu bax nga bind saaru wa shamsi wa duhaaha wal qamari iza talaaha wan nahaari iza jallaaha wal layli iza yaxshaaha bam bind ko ba saar bi jeex benn yoon boo paree danga koy def saafara boole kook ndox ñetti ndox yële dégg moom ngay def saafara def ko ci ndox mi nga xamante ni moom nga boole mu ñetti ndox yi nga di ko sangoo fukki fan ak juróom incha allah lépp loo xam ne lu nekkoon sa yaram la du la doon tëj yàlla dana ko teggi da nga set wecc bu dee cat la dana dëñ bu dee liggéey la dana dëñ bu dee dégg nga bët bu xaay la dana dëñ bu dee tëju la dana dëñ da ngay gis ne lépp loo yootoo te di nga ko jot lépp dégg nga de loo yaakaarati du tas di nga ci jot incha allah kon li mooy seen beneen numéro bu ñu leen indilaatoon tey ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla def ci njëriñ ñun ñëpp ñu jëriñoo ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah